أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi waaye di jégglu ci gëj a ñëw gi vidéo yi ni mu gëj a ñëw ñu ngi koy jégglu bu baax a baax ginnaaw loolu ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel ci weeru koor wi di ñaan suñu borom defal nu ci tawféex ginnaaw bu leen baalu àq baal leen ñaan yàlla boole nu jéggal ginnaaw loolu tey ñu fas yéene indi ginnaaw ban leen jéggloo baal leen àq waaye di leen baalu àq ci weeru teddu sell wi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal nu ci jaamu yàlla gu nu nangu waaye it sunu borom nangu sunu koor defal nu ci ay tawfiix yu bare bi barakati Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. mbokk yi ñu fas yéene indi tey sirru bu am solo bu wér mu jëm ci maanaam lu lay fekk wala lu lay musal ci ab noon rawatina nag noon bu ràññeeku mu mel ni mbokk mi mën naa am noon boo xam ni du ko nëbb maanaam bañal gi nga ko bañ ba yéene ko di ko teg ay musiba waaye yéene ko tamit bu ko mënoon a rey mu rey ko. mu mel ni lu mel noonu ràññee nañ ko ci sunu jamono yi nga xam ni nit ki mën nga nekk ak moom mu bañ la bañal goo xam ni du la ko nëbb nga xam ni tout le temps day def ay mbir jëmale ko ci yow mu doon ci wàllu xarga xuufa ba ci wàllu laneen yooyu yëpp nag képp koo xam ne ba nga ci mujj insha allahu rabbi ñu fas yéene indi benn woof talsam boo xam ni képp koo xam ne def na ko ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala yàlla dana ko fegal waaye yàlla dana ko musal ci li nga xam ne moo di pexem noonu moomu lay kon mbokk mi da ngay bind wuf bi rek soo ko bindee comme noonu ni ko bindee niñ koy dugalee bind nañ ko ci biir di commencer 1 2 3 4 5 noonu lañ koy dugalee noonu nga koy toppante booy dugal chiffre yi bu ko defee insha allah rabbi soo ko bindee ba pare nga bind bayit boobu muy ilaa wa albasani ghaybatu wa jalali wa kaffa yaddal a'da'i anni bi halmahata moom ngay bind soo ko bindee ba pare nga warale ko fux bi soo ko waralee soo koy bind nag soo mënee am lu ci mel ni tuuraay liban nga taal ko commencé nag li nga xam ne moo di mbind mi soo ko bindee ba pare nga aw ko soo ko awee nga tag ko ci seeram soo ko defee ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ab noon wala lu nit di def jëmale ko ci yow ci xeeti bon loolu du ak ci yow waaye nag day dellu jëm ci ki nga xam ne moom moo la ko def maanaam képp koo xam daal def nga wufq bi da nga not sam noonu maanaam sam noonu da nga ko not mu nekk lu am solo lu wér ñu joxoon leen ko li wajhillaahi waaye di wax ngeen gën di wéy di amanawu di partager vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di ci jot ci jariñu di wax ne am nañ fi téere lasraar
jaaro bari wërsëg ubbeeku jaaro yi am na fi par commande la téere yi nga xam ne mooy téere secret téere lasaraar yi yooyu am na par PDF ñu koy tawoo mën nañ ko am seen WhatsApp insha allah rabbi di leen gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu